Salaamaaleykum Macky naa def Sall nakay tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul wallaay aji maa ngi lay nuyu Sall ngaari lam toore ma yow naka Mariam num def baa mi ngi ci jàmm rek dema ko nuyu yow tamit nag sa tam kenn mbax bi tax Mariam ana Zamdu moom de gëj naa koo dégg baa mi ngi wàññeeku as lëf bu ko koor gi jàppee ba bàyyi ko de lu mu gàtt dana war a perdre 15 kilos man de perdre naa 12 te koor gi demagul fenn wallaay Achim Zamadou Sall gone googu moo xorom rek Macky am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay Achim merci beaucoup dama dégg ñoom da ngay bëgg a ñëwaat ci langue politique gi bëgg a bokk ci karawaan yi Zamadou Baye juum nga wallaay Achim juum nga yow de dama yaakaaroon ne dangaa dem ba am xel sa xel nga xalaat bu baax xam ne fi mu toll ci politique bi dangaa war a summi sa mbalaanum politique wekk ko nele sol sa mbalaanum chef de l'état homme d'état concentré wu sa bopp concentré wu sa dem préparé ko te génn ci yëfi politique yi bàyyi Zamadou Ba ak autonomie boobu mu am autonomie mu nga feral ko daal ndax mu ngi mel na gone guy nàmp ba tey waaye nag on dirait que c'est normal puisque gars yaa ngi koy maal mëne ci terrain bi mu ñëw fi dooli lool muy opposition bi astafurlah muy waa coalition Diomaye ak waa benn bokk yaakaar ñenn ñi ñoo ko jàpp di ko maal mëne yeneen opposants yi moom defuñ ko dara may nañ ko jàmm ñi ko muy jàmm kay mooy waa coalition Diomaye président ak waa APR loolu nag mënoo ci dara yàlla moo def moom amul bayre biddiwam sax fenqul mënul juboo kenn ndax kenn bëgg ko dafa neexutu bëgg daal xam naa Macky nga ne dangay décider ñëwaat yow nag daa am loo xam ne nit ñi dañ ko xamul ci yow te danga ko bëgg lool mooy gis leen maa ngi fi maa ngi ñëw man la maa fi nekk. Vous vous rappelez, monsieur le président, quand on vous a posé la question yow ak Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñi ngi dox ay tànk jéego jàmm seen diggante vous vous rappelez de votre réponse? Vous avez dit, je cite, oui am nañu ciy dox ay tànk médiation mais avant loolu man tax jëloon naa samay décision waaw fexe ko def amnistie neneen pour wane na rek vous contrôlez toujours les choses. ñu ñëwti encore conseil constitutionnel na la jël datu élection dans les meilleurs délais nga tambaambalu wiiri wëndaalu fu la neex ba ñëpp yaakaar na dootoo jël datu d'élection waa conseil constitutionnel jël seeni responsable la jàpp datu la 31 pour wane toujours rek encore que ne yaa ngi fi et que vous contrôlez beaucoup de choses vous contrôlez encore les choses nga ñëw jàpp la 24 pour wane rek vous existez toujours. Et là cette campagne électorale nga bàyyi Zamadou Ba sillonner le pays nit ñi mal mëne ko yooxoo ko sonkorisé ko mu jël ay booy fay leen pour am une foule booy retourné waat ci ginnaaw di wane ne dañ leen di fay 3000 ak 5000 nga bàyyi yaay ba mu des les zones yi nga xam ne yaa ngi fa am toujours électorat am fa ay nit toujours nga ne dangay ñëw rejoindre la caravane de Zamadou Ba pour wane ne toujours rek vous existez encore les hommes vous adorent encore les populations vous adorent encore. Mais sur ce damay ragal nga juum natt nga ko natt man xam naa la monsieur le président dama laa wallaay Achim comme si maa la yar dama laa natt ba xam la da nga ñëw sur le terrain pour wane ne encore vous existez toujours wane à la communauté internationale que vous avez toujours une réputation au niveau du Sénégal noo koy nattee nag que ne bàyyi nga ba Zamadou Ba desal zone yi nga xam ne am nga fa APR am na fay nit am na fa doole nga bëgg a ñëw pour bokk ci rumbax léegi bokk ci ñi naan président loolu nga bëgg laa xam laa jàng mais je pense que da ngay bëgg a juum et que nag mënoon nga épargner sa bopp coup yi nga xam ne Ousmane Sonko ak Diomaye yor nañ ko di ko séddale ñi nga xam ne ñoo bokk ci campagne électorale bi te bis boo xasee ba rejoindre la caravane de je cite Ousmane Sonko de Zamadou Ba pour dugg ci campagne bi c'est-à-dire dugg nga ci campagne bi vous allez recevoir comme tout le monde les coups gars yi di séddale Amadou Ba nag dina yaakaar ne
dangaa ànd ak moom wala da nga ko bëgg toujours mais toujours vous êtes sur nekk di def sa intérêt bopp di xool defar sa image encore une fois au Sénégal def nga un premier pas muy libérer les détenus politiques signer une loi d'amnistie maanaam baale par force mais bu fekkee ne ñi nga doon baal ils ne sont pas demandeurs vous l'avez fait pour wane toujours vous existez vous êtes toujours un démocrate mais fi nga nar a jume rek mooy bi nga wekkee sa mbalaanum politicien teg na lay ba sol sa mbalaanum homme d'état pour war a waajal sa bopp vous ne pouvez pas vous empêcher encore une fois ñëwaat sur le terrain pour rek wane sa notoriété wane sa doole wane sa existence au niveau de la scène politique muy njuumte bu ngande boo xam ne si nekk nga def ko waaye nag dañ lay fàttali une chose avant ngay ñëw rek na nga xam ne campagne bi ñu ngi ko doon déroulé nit ñaa ngi woon ci jàmm kenn deewul kenn gaañuwul y a pas de meurtre y a rien du tout dugg si nga li laay war a suul comportez-vous comme que campagne rek def ko ci fair play amul mobiliser l'armée et les soldats amul tirer sur les gens amul gaañ amul lacrymogène dara amagul ci campagne bi boo dugg see rek xuloo am wala xeex am wala zëmmat am nanga leer na yaa ko indaale ndax ñun de Sénégal ñi ngi woon suñ jàmm ba nga jàppale datu d'élection yi nga Ousmane Sonko comme may jàmm ci réew mi nga am jàmm ba mu nee doo cible doo adversaire kenn waxatul say wax xam naa xew wi gi nga naroon a xew wi wallaay Hachim moom moo la jàpp nga toog plus de une semaine presque xawma 5 jours kenn tuddul sa tur ci réew mi du fenn du ci télévision yi du ci TikTok bi du ci karawaan yi kenn waxul say wax xam naa loolu moo la metti moo la stimulé nga ne mais non ce gosse il peut pas m'enterrer politiquement wallaay Hachim il l'a dit depuis bi mu ne on s'est trompé de adversaire Macky Sall n'est plus notre adversaire booba la réew mi may jàmm booba la nga gëj exister ci média dan la leer na réew mi lu fi xuy Ousmane ko taal lu fi am bruit Ousmane ko tudd lu fi barkeel moo ko laal yaa ngi may dégg waaye ku fi nit ñi xeeb moo la dénigré ku fi nit ñi bañ moom moo wax moo la feeñal damay ragal nga ñëwaat ci langue politique gi Ousmane delati ay coup sànni la ko ndax boo duggee rek day am droit jàmmarloog yow nga dellu ca posture ba nga nekkoon nit ñi bañ la nga ñàkk la nga amoon kenn dootu la faale kenn dootu la nit ñi xëy di wax ci yow lu ñaaw li nga nekkee woon surtout li nga fu jot a passé nii lu ñaaw li nga def sénégalais yi ñi nga nekkee woon ak ñoom day judduwaat bu mu doon yawa nga toog sa palais ba def say carton ñun boo ko defee dinañ ñëw fekk semaine prochaine ak suñuy nogoya Zavel désinfecté fekk yaag say camion nga duy say carton yaag say doom ngeen dem ca Maroc wala fu ngeen xam jëm fa loolu moo doon li baax ci yow waroo woon a solaat mbubum politicien di duggaat ci langue politique Amadou Ba loo ko mayul woon ci 5 ans yi passé mënatu ko may nit ñi jël leen seeni décision bu yàgg kenn wotelu leen kenn bëggu leen dañ leen di changer yéen système bi dañ leen di changer xam lam laa donc jël ngay sono sa bopp mën nan ngaa toog yaag Marème ngeen takk seeni carton fóot seeni yére defar seeni wëlis luye seen camion dugal seeni bagage jël seeni wol dem na mot ca Maroc lii dong nga waroon def waaye duggati ci làmb politique gi te fi nga ko duggee amul déggoo ko ndax intérêt wu Amadou Ba sa intérêt bopp la mënoon naa ñàkk dégg nga waaw góor Sall boo jotee sama vidéo bu fekkee yaa ngi ci yoon bi pour dem ca karawaat yi nga wàññee ko demaat mot pale dem préparer say bagage dégg nga day waaw góor Sall Allaay Hachim suñu président bi moo xorom rek te bëgg gis leen ma léegi